asalaamaaleykum mbokk yi teel alxames ñaar fukki fan ak ñett ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bés bi yow yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaaxirati xasana wa qina adaaban naar allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaaxirati xasana wa qina adaaban naar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla mi ngi ci ndimbalul jaamam li fi ak jaamam mi ngi ci ndimbalul mbokkam xadis bi muslim ñettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wallahu fi awni alabdi maa kaana alabdu fi awni aqiih rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h39 juróom waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h39 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent timis 19h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett gee 20h44 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent diso 19h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin